ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. alhamdulillahi rabbil alamin. kon bokk yi ni ngeen ko xamee jataay bii nga xam ne moom lañu dajaloo tey ñi nga xam ne ñoo ko woote ñenn la ci ñun ñi suñuy jigéen di jannatu nisaa. du ñàkk ne am na ñoo xam ne ñoo ngi doon dégg tur bi waaye xamuñu leen. ci xamle bu gàtt jannatu nisaa am mbooloo la moo xam ne ay jigéen a ko sos ngir jàppalante ak seeni mbokku jigéen ci seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna. li nga xam ne ñu bari dañ ko daan jooytu ñoom ñu bëgg faj jàngoro jooju. li ñu bëgg mooy bépp jigéen fu mu nekk te war a jàng diineem ñu fexe ba utal ko fu muy jàngee diineem wala yombalal ko fu muy jàngee diineem. lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu àddunaam la ñu jàppale ko ci nu muy yoree kër ga, nu muy yaree njaboot ga, nu muy toppatoowoo boppam ci wàllu wér-gi-yaram. loolu bokk na ci li tax a jóg li nga xam ne ci ni mooy jannatu nisaa. dem nañ sax ba ànd ak ñoom fenn muy di góorgóorlu bay tàggat seeni yaram, utal leen ay fan yoo xam ne ci semaine bi lay doon. duñ yem rek ci kër ya waaye buñ demee ba def li nga xam ne mooy la leen war ci kër ya ñu wëlbati ko nag sàmmat seen wér-gu-yaram mooy di def ay tàggat yaram. góorgóorlu nañ ba mboolem activité yi ñuy def jigéen ni ñoom moo koy def. boo dee sport jigéen moo leen koy defal, bu dee njàng ma tamit jigéen moom moo leen di jàngal. kon nag loolu liggéey bu am solo la boo xam ne képp koo xam ne dégg na ko war na cee jàpp. fexe soññu njabootam ba mu jege ñu mel nii ñuy jàng seen diine. soññu njabootam itam lépp loo xam ne mbootaay bii di jannatu nisaa ñu ngi ciy woote ñu fexe jege leen jàppalanteeg ñoom. moo tax ñoo ngi woo képp koo xam ne ab jullit la na leen jàppale maddiyan wa maanawiyan. lu mën ci alalam, lu mën ci dooleem, lu mën ci kàttanam jàppale leen ko ngir seen liggéey bi jëm ci kanam. yàlla na ko yàlla barkeel. tey nag ñoom ñoo woote waxtaan wu am solo woo xam ni kenn ci suñuy sëriñ moo ko war a taxawe muy sëriñ Xaadim Njaay Rachid. yàlla na ko yàlla kàttanal te fecc ci làmmiñam ba lépp loo xam ne bëgg na koo baaxee mbokk yi yàlla yombalal ko. waxtaan wi nga xam ne moom la bëgg waxtaan ak ñun mooy ayna nahnu min al quran bayna al wasli wal hijran. mooy ñun fan lañu toll ci al quran, ci jokk biñ ko waroon a jokk wala ndax dañ koo baat ginnaaw. loolu nag lu am solo la ndax jullit bi amul lu gën a rëy alquran ci kaw suuf. buum bi nga xam ne moo ko liyee digganteem ak boroomam du lenn lu dul alquran. kon nag jullit bi war naa bàyyi xel bu baax a baax lan mooy alquran ak lan moo ciy cëram. te ñoo ngi jëm ci weer woo xam ni weeru alquran la muy shahru ramadan te ay fan yu néew ci des. yàlla nañu yàlla dimbali ñuy egg ci ak jàmm te yàlla dimbali ñu woor ko woorin bu rafet te mu nangul ñu ko. di bàyyi ustaaz insha allah mu dugg ci thème bi di ko ñaanal yàlla tawfiq. fal yatafaddal mashkuran mahjura. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala almab'uuthi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. amma ba'd. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu alquran tànnal muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant sunu boroom subhaanahu wa taala moom mi nu bind waaye
yemu rek ci bindunu waaye daf noo taxawu ci ñaari anam yépp sunuy jëmmu lii tax mu mën fee des lii tax sunu jëmm yi man di dem ak di dikk te doon lu nu tële mënaluñ ko suñ bopp munu taxawu ci wet googu muy lañuy lekk ak lañuy naan doomu aadama mënul ñàkk lekk mënul ñàkk naan te lekk moom yi ak naan doomu aadama doonu ca dara ndox ma yàlla koy wàcce mu saxal gàncax gi nga xam ne moom la doomu aadama di jëfandikoo noonu itam sunu boroom yemul rek ci luy dimbale yaram yi waaye dafa wàcce loo xam ne itam day dimbale ruu yi di dimbale xel yi ba ruu yi mën a gindeeku du làmbutu du palamtu dana xam fan lay jaar te loola mooy li ñuy wax waxyu muy révélation bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala jaar ci malaaka moom yi ñuy wax jibril nga xam ne doomu aadama ji nga xam ne ab jullit la moom làmbutu jeex na ci moom ndax lépp loo xam ne lu muy def la day xam nan la ko war a defe lépp loo xam ne lu mu war a wax la itam day xam naka la ko war a waxe loola mooy tax ëllëg sunu boroom subhanahu wa taala yow doomu aadama doo mën a am awlay ci kanamam ndax yebal na ay yonent ñaar moo tax yonente yi ñëw mooy di bégal ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoonu yàlla ñu gën a góorgóorlu xam ne am na pay gu rëy gu nekk seen kanam goo xam ne buñ ko gam-gamlee ak àddina du dara moom àddina waaye itam di xupp ñi nga xam ne dañoo jàdd aw yoon topp seytaane ñu leen di xupp ci ne bu ngeen wéyee ci nooni ba ëllëg du baax ci yéen rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusul laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan liyaquma annaasu bilqist kon noo ngi sant yàlla moom mi nga xam ne daf noo dimbale wannu aw yoon woo xam ne insha allahu taala bu ñu wàccul yoon woowu réer moom du man nekk noo ngi julli itam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne coona bu nekk daj na ko ngir xeet wi gindeeku ñeewante leen yërëm leen xir lool ci seenu gindeeku ba yàlla sa boroom tagge ko loola laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim sunu boroom yàlla nee na ndaw ñëwal na leen ndaw loo xam ne du jinne du malaaka min anfusikum nit la ne yéen arab la ma yónni ko ci yéen doomi aadama yépp mu doon koo xam ne day metti ci moom loo xam ne da ngeen ci yëg aw tiis lépp loo xam ne yéen doomi aadama yi da ngeen ci yëg aw metti rek loolu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom nee na day metti ci moom waaye ku xeer la ci yéen xarisun alaykum dafa xeer lool ci seenu gindeeku xeer lool ci seenu xam yàlla xeer lool ci ngeen bañ a dem sawara waaye ku leen ñeewante la ku leen yërëm la bil muminina raufur rahim kon yonente boobu bi nga xam ne am na fii ci àddina ñaar fukki at ak ñett muy 23 ans yoo xam ne 13 ans ya ma ngi ko def Makka yeneen 13 ans ya ma ngi ko def Madina xeex bu ne mu dugg ca moo xam Badar la moo xam Uhud la moo xam Xandax la moo xam Qaynuqaa la moo xam Banu Nadir la
lépp ngir bëgg a taxawal lislaam ak bëgg a sowe jullit ñi kookee day ku yelloo ñuy julli ci moom waxtu nekk la sallallahu alayhi wa sallam. waaye noo ngi sant yàlla bi nga xamee ne ba léegi nii rek yàlla mi ngi fi bàyyi nit ñoo xam ne diina ju set diina ju leer diina joo xam ne toq dara ba léegi rek ña ngi cay góorgóorlu seen kem kàttan. lu àddina rëb-rëb lu àddina lëndëm rek du tee yàlla di fi bàyyi nit ñoo xam ne mën nañoo bañ a bari naam waaye ku bëgg a gis lu leer ku bëgg a xam lu leer boo jaaree fa ñu lay jaarloo te mooy alquran ak sunna da nga mën a mucc. noo ngi ndokkeel bu baax a baax soxna yi nga xam ne ñoom la sëñ Munir doon wax léegi seen mbir maa ngi leen di gën a encourager ci li nga xam ne nekk nañ ci di leen wax ne du yomb waaye dana yomb mooy ndegam seeni mbir ñu ngi ko bàyyoo ak yàlla sunu boroom dana leen gide leen musal leen ci noonu yàlla boobu di seytaane. waaye fi nga xamee ne dafa dut yombe rek mu seytaane day mbër seytaane day noonu bi yàlla te saa yoo xamee ne gis na ne mbooloo mii day dara taxu leen a jóg lu may gindi doomi aadama yi su boobaa lu man ci teqtal leen lu man ci gàllankoor leen daf koy def. waaye nag xanaa di leen dénk rek ñu gën a dellu ci seen borom subhanahu wa taala gën cee ngoy ndax borom bi nee na wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. tomb bi nga xam ne moom lañ am yéene waxtaane ko tomb la boo xam ne daanaka mën naa ko tudde ak fàttalee ndax ab laaj la boo xam ne dama koy laaj yow jullit bi noo def ak alquran noo def ak téereb sunu borom bi subhanahu wa ta'ala ndax yaa ngi koy jokk ndax am nga ak moom relation bu rafet wala danga koo wan ginnaaw wala danga koo dummóoyu wala amoo ci soxla loolu yow yaa ma ci tontu yow doomu aadama ji yow mi nga xam ne ab jullit nga. insha allahu taala danañu jéem a tudd ci waxtaan wi laay joo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàmbat yàlla aw xeetam ne ko am na ci ñoom ñoo xam ne alquran ji dañ koo tongu mooy dañ koo dummóoyu mooy dañ koo won ginnaaw mooy amuñ ci soxla. loolu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax boroomam waxin wu daw yaram sax wa qaala rasulu ya rabb inna qawmi yattaxadu hadha alqur'ana mahjura. ndaw la mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na yàlla sama nit ñi nga xam ne ñooy sama xeet alqur'an ji fonkuñu ko alqur'an ji jàppuñu ko ak seen fukki loxo waaye dañ ko wan ginnaaw. alquran nag boo demee ci woroom xam-xam yi xeet yi nga xamee ne manis na ko tónge alquran mooy manis na ko wane ginnaaw alquran yu baree bari la. kon laay jooju mooy nekk sunu laltaayu waxtaan. gis nañ ne am na fukki tomb yoo xam ne bu yàlla dogalee jullit bi fukki tomb yépp yàlla baaxe ko ca mu nekk ci moom mën nañ koo boole ci ñi nga xam ne ñi ngi jokk alquran waaye bu manqué ci fukki tomb yooyu rek noo ngi ragal mu bokk ci ñi tongu alquranul karim donte wan ginnaaw alquran donte tongu alquran maanaam ay darajaat la ay étape la. mbokkum jullit sunu boroom subhanahu wa taala nee na
ñoom yéefari Makka yi day daanañ wax ne lu teewoon yàlla wàcce ay kiimtaan yu mel na yam wàcce woon ci Muusa mel na yatam wa mel ne gëleemuk Saalix ga kiimtaan goo xam ne gu ñuy xool di ko gis lay doon sun boroom subhaanahu wa taala ne ko nee leen kiimtaan yi nekkut ci sama loxo ba su ngeen ko sàkkoo ma indi ko kiimtaan yi ci loxol yàlla la nekk moom kiimtaan gu ma sa ñëw rek moo ko wàcce man ndaw rek laa wa qaalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbih qul innama al ayatu inda allah wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim yàlla nee na ko wax leen ñoom ñii nga xam ne ñooy laaj nga indi kiimtaan nee leen ndax da leen a doyut awalam yakfihim ndax daa doyut fi ñoom anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim wàcce gi nga xam ne moom laa wàcce alquran ci ñoom ñu leen koy jàngal ñu koy dégg ndax loolu da leen a doyut kiimtaan borom bi nee na wàcce googu nga xam ne moom laa wàcce alquran ñu koy jàng ñu koy dégg yërmaande da cee nekk ak fàttale daf cee nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmin yu'minun kon biir alquranul karim li ci nekk ci luy leeral jullit bi pas-pas bu set diggam ak boroomam li ci nekk luy jàngal jullit bi ay jikko yu rafet li ci nekk luy wan doomu aadama nan la war a jëflanteeg moroomi doomi aadamaam yim nekkal ci kaw suuf moo xam ñooñu ay jullit lañ moo xam duñ ay jullit li nekk ci alquranul karim lu mën a fàttali jullit bi diggam ak boroomam bu ca góorgóorloo lan moo koy xaar diggam ak boroomam bu góorgóorloo lan moo koy xaar li nekk ci alquran loola mën a fàttali xeet yi nga xam ne dañoo jaaroon fii ci kaw suuf doon fi dund ña ca jub fan la yàlla mujj ak ñoom ña ca dëng fan la yàlla mujj ak ñoom li nekk ci alquran ci ay amsaal ay misaal yoo xam ne yàlla nee na ñi ko mën a xellu dëgg-dëgg mooy waroom xam-xam yi wa maa yaqiluha illa al aalimun li nekk ci alquranul karim loo xam ne dalay fàttali bis penc ak na muy tëdde di la fàttali lu jëm ci aljanaag la nekk biir àjjana sawaraag la nekk biir sawara loola borom bi ne na ak fàttalee la ci ñi nga xam ne gëm nañ ma inna fi dhalika la dhikra inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmi yu'minun mbokk yi ngir nu xam ndax noo ngi jokko alquran wala jokkuñu ko nee naa faw nu bàyyi xel ba xam fukk yi may waaj a wax mi ngi ci noonu wala déet fukk yooyu ban moo ci jiitu mooy al imaanu bi mooy gëm alquran gëm alquranul karim day baat la bu gàtt waaye baat la bu fees baat la boo xam ne buñ ko tàllalee mën naa yaatu lool alquran dañuy gëm ne yàllaa ko wax alquran yàlla mi bind addinaam ji bind mbindeef yi yàlla moomi mooy ki ko wax yàlla moo wax loy mooy lettre yi muy xuruf yi yàlla moo wax sens bi mooy lim wund muy almaani alxurufu walmaani lépp ci yàlla la bàyyi ko du waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam lu yéeme la muy dund ñu xàmmee waxi boppam ak wax ji nga xam ne koy jotali te muy jenn jëmu ji léeg-léeg mu wax loo xam ne saxaaba yi dañuy xam ne lii ay waxam la jëmm jooju mooy waxaat loo xam ne dañuy xam ne lii du ay waxam lii wax yàlla la
ndax duñu nuroo alquran aw melo la ci yàlla te xam ngeen ne kàddu day tegtale jëmm doomu aadama sax boo ko xamee boo déggee kàddoom doonte gisoo jëmm ji da ngay xam ne moom mooy wax ndax kàddu day wane jëmm moo tax kàddu suñu borom subhaanahu wa taala day wane bu baax a baax ne lii yàlla ko wax nuroowul ak jenn wax ci kaw suuf amul itam menn mi def moo xam ne mën ngaa waane wala nga muus mbaa nga bari ay pexe ba mën a indi rabb lu mel ne jenn laaya ak laaya ja lum gàtt-gàtt mënoo muus too ko maccat ba mën a indi jenn laaya ak loo mën a wax lu tax nga mën ko indi su borom yàlla subhaanahu wa taala nee na yonte yàlla muhammad neel jinne yi ak nit ñi buñ bokkoon daje fi barab te dara taxul ñu daje lu may indi lu mel ne alquran duñ ko masa mën a indi donte dañuy jàppalante ci seen biir qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al quran la ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira loolu ba ko yàlla waxee ak léegi ba ko sunu Boroom yàlla waxee ak léegi te jamono jam koy wax arab yi jëkkoon nañ wax ci anam goo xam ne mësuñoo yaakaar ne jenn wax dana ñëw dëkk leen ñuy mën a tële ci anam gu yàggee noonu te arab ni ko yàlla bind dafa bañ ko taxaddi boo ne ko mënoo nangam rek dana jéem lu man waaye ku mas a jéem rek la nga indi mujj na doon reetaan bu la neexee nga jël musaylima wala musaylama alkadab ba muy wax naan alfiilu malfiilu wa ma adraka malfiilu lahu danabun wa xurtumun tawilu li mu wax benn sens amul mu ne ñay ndax xam nga lan mooy ñey kay man laa daa nga mooy xam naa ko lu ñey mu ne moom day am na geen am ñox gu gudd loolu lu muy jëriñ Amru ibnul Aas daa ñëw seet si ko mu ne ko waaw seen waa ji moom wax yu gëj naa wàcc ci mooma mu ne ko fii am na laay ju gàtt saaru gàtt woo xam ne moom laa fa mujj a bàyyi muy suratul asr daal ko koy jàngal wal asr innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr mu sëgg tuuti sa ngéem ne ko waaw wàcce nañ man tam ci man lu mel noonu mu ne ko lum doon mu ne ko yaa wabru xaw naa ko daa wax ba àggal mu ne ko yow yaa gën a xam ne xam naa ne dangay fen waaw su dee ne te kooku ab yéefar la jamono ji Amru ibnul Aas jamono juggugul ci lislaam waaye xam ne ne lii du dëgg inna a'taynaaka al jamaahir fa salli li rabbika wa jaahir inna shaani'aka huwal kaafir moom dafa reelu moom yi muy wax dafa reelu yu reelu lay wax loolu mooy ne bu fekkoon ne kenn mën naa wax lu mel ne alquran kon yàgg na ndax ñi nampoon arab dëggantaan jamono jooju ñoo doon dund alquran dafa lottal bindeef yépp kenn mënu cee indi lu mel ne ni muy rabbe ay waxam ni muy jële ni muy daaneele ni muy génne ak ni muy duggee da ngay jàng jenn laaya mën cee jële ay bind yu bëree yoo xam ne bokkut di jàng wenn saar gis ci ay mawduaat yu bëri yoo xam ne yu bokkut di jàng wenn saar sax léeg-léeg gis mu jël benn daaneel di dem ak moom ba saar yu jeex tag boo jëloo suratul xamar amul benn daaneel bu may raa te foo xamee ne buñ deful kii rek mu daanoo lu bokkut ak raa sax borom bi da koy walaqad jaa ala firawna nudur loolu bu ñu ko jaaroon ci ni arab di waxe dañ naan walaqad jaa an nuduru ala firawna te kon soaraa yi nga amoon muy fawaasili da nga koy ñàkk wadduha wa layli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qalaaka la woon ñu dagg kaaf googu wa ma qalaaka ndax faasila bi boo demee taaha
fa awjasa fi nafsi waxuñu Muusa xiifatan ndax kon dañuy ñàkk faasale bi maanaam dafay doy waar moom sunu borom yàlla ni muy waxee ci alxuraanul karim moo tax benn kaw daa dégg ñu jàng fasda bi maa tuumaru mu sujjóot boobu duggul ci lislaam sax ñu ne ko waaw yow dangaa dugg ci rek ma ne déedéet maanaam sajadtu li fasaxati hadal kalaam li ma sujjóotloo mooy wax ji ni mu amee fasaxa moo ma sujjóotloo parce que moom xam na lan mooy làkku arab beneen kaw ñëw ñu ne fa lam mastay asu minu xalasu najiyaa ma ne waat naa ne li mu ne waxu maa ngi waat ci yàlla lii doomu aadama waxin woo ni ñu ko rabbe ak ni mu tëddee fa lam mastay asu minhu xalasu najiyaa sa xol lay njëkk a engagé moom alxuraan balaa ñëw ci sa xel mi bu la neexee sax nga bañ a xam maanaam mi waaye faaw mu yëngal la loolu borom bee ko def ci alxuraanul karim da nga gis koo xam ne day jooy ci loo xam ne xamut lan moo tax muy jooy moom kon ndax yow jullit bi gëm nga alquran ca na mu jaadoo ndax gëm nga ne yàlla wax ji du yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax du jibril moo ko wax yonent yàlla muhammad da koy jottuli wa uxiya ilayya hada alquran li undirakum bihi wa man balag hada balaagun linnaas yàlla bindee fii la ko waxal moo tax ñu war leen ko jottali ballighu anni walaw aaya nga gëm ne mbooleem téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon bi mu ñëwee daf leen a folli wa muhayminan alay nga gëm ne mooy wax ji gën a rafet joo xam ne doomu aadama mas na koo dégg allahu nazzala ahsana alxadis mooy alquranul karim mbokk jullit yi bu nu bàyyee xel tomb bi dem ci alquran dañuy fekk yàlla nee na ndawam lii de moom gëm na li ñu wàcce ci moom amana rasulu bima unzila ilayhi ndaw lii di muhammad alayhi salaatu wassalaam day moom gëm na li ñu wàcce ci moom walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun ñi nga xam ne dañoo gëm li nga xam ne daa ko wàcce ci yow wàcce woon ko ca ña la jiitu waaye ñu wuulu alaxira yemuñ ci gëm alaxira waaye dañ ci am yaqin ñooñu borom bi nee na ñoom ak njub gu leer la ñu nekk wa ida ma unzilat suura fa minhum man yaqulu ayukum zaadatu hadihi imana fa amma alladina amanu fa zaadathum imana wa hum yastabshirun borom bi nee na saa yoo xamee ne wàcce nañ aw saar am na ci ñoom naafiq yi ñoo xam ne lan la ñuy wax waaw ngir saboote kan ci yéen la saar wi dolli ngëm borom bi ne yéen moom dañoo tëj seen xol yi moo wax mënu leen ko jariñoo xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim waaye fa amma alladina amanu ñooñu moom fa zaadatum imanan alquran dolli na leen ak ngëm xoolal foofu rek ijaaz bi fi nekk maanaam nit ki ndax dolleeku na ngëm wala dolleekuwul ngëm kan moo ko mën a xam ku dul xanaa ki moom xol yow bu ma dee jàng alxuraan nga dolleeku ngëm man duma ko xam ndax xaw ma sa xol bi xaw ma lan moo ca nekk mais yàlla mi nga xam ne moom daa xam li ci biir xol yi fa alima ma fi qulubihim nee na alxuraan ji ñi gëm yàlla dolli na leen ngëm ba jamono ji wahum yastabshirun ña nga am mbégtem moom mbégtem biir dañuy bégge noo xam ne sax duñ ko mën a amuñu luñ ko mën a waxee daal duñ ko mën a wax da ngay bég noonu rek waaw mbégte moomu nag maa am kaw suuf see nii amul lu yemal de loolu noonu ndax du mbégtem addina moo tax man addina amul lenn lu fi yem ak mbégtem alxuraan ndax alxuraan bàyyi leen xel ne dañ koo indi addina pour mu leeral waa addina waaye meloo yàlla la moo tax amul mbégte moom yemal fii du mbégte menn moom yemal fa amma alladina amanu fa zaadathum imana wa hum yastabshirun wa amma alladina fi qulubihim marad fa zaadathum rijsan ila rijsihim waliyaasu billahi wa maatu hum kafirun mi ngi mel ne garab goo xam ne ay reenam dafa jàpp bu baax bët sëb bi maanaam mu fanaanee taw garab googu ñaari fan laa la may nga gis xob yi day gën a naat day naat bu dee garab goo xam nag reen yi jàpputoon
waxuma la moom muy naat waaye da koy buddi sànni fële wa amma alladina fi qulubihim rijs ñooñu alquran bu ñëwee fa zaadatuhum rijsan ila rijsihim wa maatuhum kafirun mbokk jullit yi daa war ci nun daa jaadu ci nun daa yell ci nun daa mën la ñàkk ci nun gëm alquranul karim gëme ko namu jaadoo te mooy ne waxi yàlla la minhu badaa wa ilay yaud ci moom la bàyyi ko moom suñu borom subhanahu wa taala mooy ci ko waxam la bul mukk jàpp ñu naan ibaara la an kalaami déedéet kalaamuhu la nekkul ibaara an kalaami ñu naan la day mel ne dangaa jàkkaar la ko seetu sa jëmm ji nga gis du mooy sa jëmm ji dëggantaan waaye day misaal sa jëmm ji déedéet alquran melut noonu de alquran yow mi jàng sa làmmiñ yi maxluux la dañ koo bind nopp yi koy dégg maxluux la waaye almatlu mooy li ñuy jàng moom wax yàlla la almatlu mooy li ñuy dégg noonu sa nopp bi moom maxluux la waaye li muy dégg mooy almatlu loolu moom waxi suñu borom yàlla la yàlla tudde na alquran kalaamam ci ñetti barab ci alquran afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'una kalaam allah wa in ahadun min almushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalaam allah yuriduna an yubaddilu kalaam allah ñetti barab yi la ko yàlla tuddee kalaamam mooy waxi yàlla la waxi suñu borom yàlla du wax yonent yàlla Muhammad mu toll li tembe léeg-léeg lu yéeme la ngay jàng xadis mu wóor na li yonent yàlla Muhammad moo wax alfaas yi wax maani yi waaye boo jàngee li nga xam ne ñaar yëpp ci moom la doon bàyyi ko da nga yëg ne lii moom du waxam innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi wa ma umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddiina hunafa bokkuñu dégg-dégg bi sax bokkut maanaam alxuraan amul lenn lu mu yemal fii ci kaw suuf soo ko dee dégg mu baax solo da nga xam ne lii suñu borom yàlla moo ko wax xoolal yonent yàlla Muhammad li mu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati di def ay tafasil fa wa rabbika la nas'alannahum ajma'in amma kaanu ya'malun moo tënk loolu lépp waaye dalay leeral ne alxuraan ni mu gànjaroo xadis yi la koy wan ndax xadis yi li ñu bari alxuraan da ko lay leeral kon xoolal xajmu alxuraan nekkul ay mujalladaat yu mag ñu naan lii mooy wax yàlla nag nga xam ne maanaam daanaka ay tonni ton la ñu naan lii nag mooy wax yàlla nag ma bind mi def ne wax yi nit waaye nekkul lu tuuti itam lu tuuti lool bañ na waa lii moom ba kii xajmu bi sax forme alxuraan sax dafa ijaaz yàlla xam na ko boo ko dee xool moom alxuraan da nga yëg mu fekkee ne am nga tuuti yëg-yëg sax da nga yëg ne lii moom ab téere la moom lii moom ab téere la bokku la yeneen téere yi daal yàlla xam na ko bokku la yeneen téere yi jegewuñ sax mënoo boo ko fekkoon ci ay junni téere nga gis ko ci moom da ngay xam ne lii mooy téere bi yàlla bi yàlla xam na ko mën ngaa fekk fi yëpp ñu def ay téere waaye boo ci gisee alxuraan rek automatiquement da nga xam ne lii alxuraan la mënuma la sax waaye buñ ko boo doon jàng téere borom xam yi buñ jëlee buñ istidee ci ab laaya dama ko yàgg def samay gone man ne leen waaw lii wan leen ma lan moo ci alxuraan dañuy jël seen baaraam teg ko ci alxuraan ci donte yeneen yi ci góor yëpp ay wax yeneen la loolu day tekki ne sunu borom subhanahu wa taala mooy ki wax alxuraan kon gëm gi danoo war ñaareel bi mooy tilaawatuhu dañ ko war di jàng foofu nag jafe-jafe am na fi ba tey mbokkum jullit bi nga xëy léegi noo def ak téere bi ndax laal nga ko ndax jaadu na ci jullit muy xëy ba ngoon jot te laalu alxuraan ndax loolu jaadu na yàlla xam ne ne jaaduwut man maa lay tontu dama naan loolu jaaduwut du ma la bàyyi nga may tontu dama naan la loolu jaaduwut xoolal ñi nga xam ne dama leen di tooñ saa yuñ xëyee journal boo xam ne dañ koy jënd di ko liire nag noo xam ne liir bu kii la léeg-léeg sax ñu jël seen kii daal di laal fii tuuti actualité nee na dañoo bëgg a xam li xew ci réew mi
dañoo bëgg xam daal li xew ci àddina bi waaye léegi actualité àllaaxira moom loo ci noo def ak moom qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun yàlla nee na naba azim la moom alquran waaye da ngeen ko dumóoyu antum anhu mu'ridun moo tax alquranul karim daa jaadu jullit bi di ko jàng yàlla moo ne dee leen ko jàng yàlla mi ko wàcce moo ne dee leen ko jàng yàlla nee na amuleen ci ngànt ndax ñetti ngànt moo gën a rëy mooy tawat mooy feebar wala xëy takk saw fas di jihaati wala takk say dàll jëm ca jaba mooy ca marché ba alima an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah ànd ak loolu lépp faqra'u maa tayassara minhu ndeysaan maa tayassara jooju nag xaw na laa yëkkee tuddi loo ci mën a jàng rek jàngal dama leen di jox misaal ki feebar saa yu nekk dañ naan mbaa mos na tey mbaa naan na ñu ne waaw tey de moom naan na nu mu def ak lekk yi ñu ne mos na ñaari ko ñu baax na moom koy ñàkk mos rek baaxul waaye gannaaw mos na rek baax na waaw léegi nit ki nga xam ne daa dem ba mën a tudd naan mën a tudd lekk li muy tekki mooy dañuy séntu dee la ñuy séntu fa kayfa doomu aadama joo xam ne xëy na ba ngoon jot ubbi wut waxi sunu borom yàlla subhaanahu wa taala loolu dëgg loolu lu doy waar la yàlla xam na ko ab julit dafa war di wét li koo waxi boromam subhaanahu wa taala ndax saa yoo xamee ne yaa ngi koy jàng ak sakiina danga koy am ak dal lu mbir rëy lu njàqare rëy boo ubbee kaamil ba mu jeex alxuraan mënta ànd ak njàqareel xol alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi maada bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub wal qur'anu dhikrullah inna nahnu nazzalna alquran la nazala dhikr saad wal qur'ani bi dhikr hada dhikr wa inna lil muttaqina la in huwa illa dhikru lil alamin kon ngir nga mën a amuk dal faaw rek ngay jàng alquranul karim waaye itam ngir nga bari looy ngoor ci olof mooy dajale ay xasanaat ku la gën a bari lu muy jàng alquran moo la ëpp ay xasanaat ndax par lettre la yàllay fay ci téere bi alam nashrah juróom-ñaar fukki kitaab 70 alam nashrah bindal nañ la 70 alam nashrah loolu boo ko seqoon ku dul yàlla du ko xam de boo seqoon nag ku dul yàlla du xam li nga am ñaata la benn safha liñ ci mën a am ci tiyaaba kenn xamu nu mu toll wax dëgg yàlla nag gannaaw noonu yawmal qiyaama ay xasanaat dong lañ fay rawante buñ tegee mawaaziin wa nada'u al-mawaaziin al-qista li yawmi al-qiyaama falaa tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin ataynaa bihaa man rek mën a xisaab wa kafaa binaa xaasibiin te alxasanaat moo fay not fa man thaqulat mawaaziinuhu ci lan bil xasanaat te alquran wenn xaraf fukki xasana lañ ci joxe kon jullit bi moom bu ñu rawante dëgg-dëgg ñi nga war a rawante ci ku la dàq jàng alquran saxaaba yi nag man lañ meloon rek ku ci gën a dàq jàng sama alquran nga ne kii am na benn rob yonent yàlla Muhammad genn guddi saxaaba bu muy rob benn baat la ko seedeel in kunta la awwaahan tallaan lil quran yaa mënoon a wonk te mënoon a jàng alquran doy na li nga xam ne mooy kon jàng alquranul karim daa jaadu ci jullit te wax dëgg yàlla buñ xoolee dañuy gis ne léeg-léeg jafe-jafe am foofu xam naa ne nag du sori seytaane ndegam du moom sax waaw ndegam du moom maanaam li dox sa diggante jàng alquran moom rek laa ko mën tuumaal ndax mënuma laa tuumaal ci ne bëggoo yàlla yow mënuma la ko tuumaal en tant que ab jullit mënuma la tuumaal loolu waaye li may mën a wax moom mooy seytaane ci boppam moom moo xam ne lii dañ ci mën a jege yàlla dañ cee mën a jëlee ay xasanaat muy dox sa digganteeg moom ndax bàyyil xel ne soo tàmbalee jàng alxuraan yàlla nee na sa digganteeg képp ku gëmut alaxira ma jaar la benn xijaab suratul isra wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minuna bil axira xijaaban mastura boo tàmbalee jàng lu ñu wax fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim moo tax man moom laa fi tuumal
wax dëgg yàlla moom laa ko mën a tuumaal jullit bëgg ak bëggam yàlla ma wax dëgg yàlla duma mënu ma ko tuumaal ci ñàkk bëgg yàlla ndax mi ngi julli juróom mi ngi def lu baax waaye léeg-léeg alxuraan jafe-jafe boo leen loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ab jullit daa war di jàng alxuraanul karim waaye jàng gi itam dafa war a ànd ak nag mu xam li muy jàng ndax itam nag lu ko mooy rek la yàlla doon ŋàññe banu israila ci wax ne wa minhum ummiyuna laa ya'lamuna alkitaaba illa amani wa inhum illa yazunnun jullit ñu bëree bëri alquran ndeysaan ñu ngi koy jàng naam buñ góorgóorloo ba di ko jàng waaye nag duñ ci xam lu bëri moo tax duñ mën a romb état bu jàng te état bu jàng dañ ko war a romb état bu xam li ngay jàng lu mu doon loolu bis boo ci àggee genn laaya dana la suur ab bisub lëmm bal bu la neexee mën naa dem ak yooyu weer genn laaya mën na laa suur weer du mën a génn sa bopp bi laay joo xam ne imam bi da ko doon jàng nga ñëwoon ak timis wala ak gee mu jàng ko mu far des ci yow ay nangami weer mënta dañ moo ne noonu day bu ñu xoolee ci xayaatu taabiin wala ñu dem ci xayaatu saxaaba dañu fi fekk loolu jenn laay joo xam ne nit da koy dégg mu amal ko jafe-jafe bal ci xayaatu taabiin sax amoon na ca ñoo xam ne xëy na seen xol moo dëgërut am na ci ñoo xam ne jenn laay lañ dégg faatu zuraaratu na abi awfa laay ji moo ko faat fa idaa nuqira fi naaqur ci la génn àddina Fudayl ibn Iyaad amoon na doomam joo xam ne Ali ibn Fudayl walaw tara id uqifu ala naar ci la génn àddina ñooñu naam kenn du leen yedd ndax dañu attunut nit ñi dañu tolluwut moo tax am na koo xam ne li muy dégg nii maanaa yow yaa ko gën a mën a déggu daal moo tax Ibn Taymiyya rahimahullahu taala day wax ne ñooñu koo ci xam ne li wàcc ci yow dala ëpp doole ba nga génn àddina loolu kenn du la ci yedd waaye xoolal jamono jooja ñoom niñ doon digloo alquranul karim ak niñ ko doon bàyyee xel ak ni muy mën a jeexitale ci ñoom tey ji ne gis koo xam ne jàng na lu man ñaari xisib ba ñetti xisib waaye soo ko laajoon li nga jàng nii lan nga ci mën a jariñoo daanaka du la ko wax loolu nag lu doy waar la kon mbokk yi ngir nu bañ a tongu alxuraan faaw ñu di ko jàng ndax jàng googu ëllëg yowmal qiyaam sunuy darajaat ci biir aljana mi ngi topp njàng moom dañuy wax boroom alxuraan naan ko jàngal te yéeg biir aljana ngay jàng alxuraan amul jenn wax ju ñuy jàng biir aljana ju may alxuraan te buñ dañ naa la jàngal nga yéeg fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha te yàlla mi lay jàngaloo du balaa xam fan mooy sa dëkkuwaay da koy xamee ci laaye déedéet yàlla xam na fan nga war a dëkk laata ngay jàng laaye te jàng googu itam du danga koy jàngir jaamu yàlla ndax jaamu yàlla jeex na waaye rëyaayu alxuraan ak màggaayu alxuraan la yàlla wane foofu pencum yàlla ma yàlla wane na fa luy wane rëyaayu alxuraan indi ay wayjur solal leen teg mbaxanam ndëpp ci seen bopp yi ñu ne bi ma kusina haada ñu ne leen bi axdi wala daykum alquran ci péncum yàlla gi te dugguwuñ àjjana xanaa foofa kay yàlla tàmbali naa feeñal yow mi nga xam ne ab jullit nga sa doom ji yàlla jox la ko ndax am na lu mu xam ci alxuraan foofu itam man doon naa fi xaw di tiit daal yàlla jox la doom ak doom maanaa fenn fuñ ko mën a joxe amut fii ci kaw suuf si nii yàlla rek moo mën a joxe doom jooju moo la jox góorgóorlul ba li muy njëkk a dégg ci àddina na doon alquran gannaaw boo xamee ne li njëkk a dégg tar ci noppi mooy ashhadu an laa ilaaha illa mooy dañoo ñu ko nodd te loolu xikma bi ci nekk mooy sa doom buy soog a ñëw àddina li muy njëkk a dégg en tant que jullit mooy na nekk kàddug yàlla te loolu da ko war a topp jamono ju nekk alquran du la jëmal ginnaaw da lay jëmale kanam yàlla xam na ko sa doom mën naa jàng axa ba mokkal ko wala dugg ci biir école bi raw ñëpp nag laa wax te loolu yaakaar naa gis nañ ci ay exemple yu dul jeex man mos na maa am donga boo xam ne si dafaa ñëw vacances xale bu tuuti ba muy ñibbi ñetti weer vacances ma ne ñetti weer vacances man de xam naa ne nit ñi xam naa ne ñetti weer rek la ko jox moom yàlla ñetti weer après mu yóbbuwaat ma téye waajuram ma ne ko waa kii doo ma jàppale ngir yàlla nga jàppale ma téye ko fii diggante su gàtt mu mokkal alxuraan mu ne boo ko mënee de
yàlla dimbale ma ci moom defe naa ñaari at la jàng ñaari at mokkal alxuraanul karim fi mu toll nii tamit mi ngi ci biir école bi ma ngay dem borom bi moo dogal alxuraanul karim du jëmee kenn ginnaaw da lay jëmee kanam bal léeg-léeg sax góorgóorlu gi dem na ba àgg ci université yi léegi yaa fi gis ay nit ñu mokkal alxuraan yàlla xam na man maa ngi xam ay nit ñoo xam ne si ba ñuy mokkal ci université lañu mokkal alxuraan léeg-léeg sax nga dugg université fekk fa gaa yoo xam day mel ni ñoo gën a farlu yeneen gaa yi ci des te loolu yàlla moo ko def kon li ma bëgg a wax mooy ngir sa jokku alxuraan mën a wér mën a leer mooy faaw ngay jàng alxuraan maa ngi am genn góor gu ñuy wax sëñ Cerno Gay bi muy waaj a génn àddina fekk mi ngi ci lal bi lalu sukuraat bi ay njabootam toog ci wetam moom nag ndeysaan boo ko nuyoo bu ne sëñ Munir Munir loola tàmbali nag ci mbokk yi di laaj ana yow de sa maam xam naa ni ma nga dëkkoon barab sàngam docteur yi ne leen kii wax ji kii dafa kii wut ci moom baaxul ci moom léegi mbokk bi moom ma koy netti de mu ne léegi ma ne waaw bu waxatee comme moom yàlla dogal na gisut boo waxatee buñ ko tontu ndax buñ ko tontu day defee ne kenn nekku fi nee na muy def su waxee kenn du ko tontu rek mu tàmbali baqara diggante bu gàtt mu tari téere suuf bi fanweeri isib nee ma wokk waaju nag bay ba ñu wax ak moom de ñu wax mu ne kon yéen a ngi fee man de damaa doon mbindulu rek far téere suuf bi jeex dama doon mbindulu rek far téere suuf bi jeex ma ne léegi téere kaw bi jeex rek te man ca lal sukuraat foofu la faatoo yàlla xam na ko xoola kooku dafa dem ba yëf yi mujj daa mujj dëkk ci moom dafa mujj dëkk ci moom moom lay wétli ko man dama wax ne boo demee ba am daanaka ay 90 ci ay at te amoo alxuraan yoo wétli ko da nga wét de yàlla xam na nga wét bu dee doomi aadama yi rek bokkatoo ñoom programme moo tax duñu la wétli faaw nga delluwaat ci téereb suñu borom bi subhaanahu wa taala ngir mën a wétli ko mbokk jullit yi bokk na ci li nu war suñu diggante ak alxuraanul karim mooy jàng suñu borom nee na alladina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bi ñi nga xam ne dama leen a jox alkitaaba te téere yépp yu yàlla wàcce woon mi ngi ci biir ñi di ko topp dëggi-dëggi ak topp di ko jàng dëggi-dëggi ak jàng borom bi nee na ñooña ñu ko gëm ulaika yuminuuna bi yàlla dafa digal yonent yàlla Muhammad nekk utlu maa uxiya ilayka min alkitab li ma la wax yu dee ko jàng yonent yàlla Muhammad nee na innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluba alquran loolu dañ ma ko digal dañ maa digal may jàng alquran moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn dokk ko woon a jàng alquran ci biir naafile yi Abdulaay Masuud nee na genn guddi damaa ànd ak moom mu jàng baqara ma ne xam naa ne léegi nag xam naa buru kooyee moom xam naa ne fi la yem nee na ma defee ne day yem ci baqara ni mu guddee juróomi ismu nag mu dugg nisaa yi ci benn rakka nee na maanaam ma ne wax naa nisaa bu jeexee mu noppi dugg Ali Imran nee na fa hamamtu bi hammi tuuti ma toog dama waxambaane boobu waxambaane la tuuti ma toog waaye yonent yàlla ma jamono boobu muy jàng alxuraan ji yëg-yëg bi muy am ak bànneex bi mu bànneexu ci yàlla mëni su ko misaal day mel na dënn bi cin luy wañax dëgg-dëggi kooku di jàngee noonu alxuraan mi ngi ñuy jàngal nan la ñuy jàngee alxuraan yëmutoon ci di ko jàng waaye da doon dem bay di bëgg saxaaba yi di ko jàng mu koy dégg du ngeen fàtte mukk bam ne Abdullah ibn Mas'ud kaay nga jàngal ma alxuraan mu ne ko naka laa la koy jàngale te ci yow lañ ko wàcce mu ne ko uridu an asma'ahu min ghayri dama bëgg kenn di ko jàng ma koy dégg ndax ñaar yu bokkut la yow soo dee jàng alxuraan naa mën nga cee jeexitalu waaye bu ko kenn dee jàng léeg-léeg li muy def ci yow lu rëy lay doon mu di ko jàngal suratul nisa bu doon kenn ci noonu bu jàngee ab suund rek mu ne ko baax na waaye dem naa dem ba ca fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida mu ne ko xasbuk doy na alquran doy na waaw doy na nee na fal tafattu fa ida aynaahu tadrifaani bi dumu dama geesu gis muy jooy kon yemutoon ci di ko dégg waaye day ta'assur ci li muy dégg inna fi dhalika la dhikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid ñett yi mooy tax nga jëriñoo alquran da ngay jël sa xol bi nga def ko mu nekk ndab buy taw boo bëggee am ndox da ngay taataan
xol bi mooy taataan wax ji li nga xam ne fi lay jaar mooy aw alqa samaa beneen mooy woowa shahid jumla jooju xaaliya la mooy nga teewlu jamono bi nga koy jàng nga teewlu foofu alxuraan dana liggéey ci yow liggéey boo xam ne daara mënu ko liggéey ci yow yàlla xam na ko bokk na ci li nga xam ne dana war suñu diggante ak alxuraan bala maa sax romb laay ci nga xam ne moom mooy ayatul qura inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur laay ju neexa ngoog ñu neex lool sax yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu mooy yàlla ñu ci yàlla boole tijaara lan tabuura loolu yàlla ko wax di nee na ñi jàng alquranul karim di taxawal julli di joxe ci li ma leen jox ñi ngi yaakaar am yaxantu moo xam ne wala commerce moo xam ne lan tabuura du lamb nga ne ko nan lay demee mu ne li yuwaffiyahum ujurahum wafaayu waffi tawfiya mooy dama leen di fay seeni ujur ba mat sëg moo dolli leen wa yazidahum min fadli man a ziyaada min fadli lay jugee ziyaada boo xam ne min fadlillahi taala kenn xamul nu toll te ci fu mu ko jëlee mooy ci alquranul karim mbokki jullit yi sunu ñetteelu li nu war ci alquran ngir nu xam ne ñu ngi koy jokk mooy mokkal xifzuhu bal huwa ayatum bayinat fi suduri alladina utul ilm alquranul karim ku ko mën a mokkal ko kenn amu ci ngànt nag man damaa gis muuma bu yorub xalqa kenn nit li mu ko maa gis muuma bu bind ab kaamil te xoolut kaamil bi yor ab xalqa di jàngal ay muuma ma gis silmaxa amul ay bët di jàngale alquran ma gis ab tëx xanaa moo leen di gën a jaaxal xaalul mi nga xam ne dongam naa fi yàlla xam nga dafa tëx soo dee jàng alxuraan sa yàq ci sa gimiñ gi la koy xamee waaw bu fekkee téere bi muum mi ngi koy jàngale ku silmaxaan koy jàngale ku taxaw koy jàngale waaw njàccaar nag ki ay bëtam leer nañ ñi ay noppam neex nopp yi neex dégg gi neex amu aw lay de yàlla xam na ne amu aw lay alquranul karim suñu borom yàlla da cee def ak yombal saa boo xamee na yitteel na la ngir nga mokkal ko yàlla da ciy def ak yombal wa laqad yassarna alqurana li dhikr fa hal min muddakir fa innama yassarnahu bi lisaanik litubashira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman ludda alquran yàlla moo ko yombal sëñ bi bu ko yàlla yombalu doon mënta nekk man mi nga xam ne ba may jàng ca majaalis ba dañ ma doon mokkaloo ay téere yoo xam ne ay maqaamaatul xariri yàlla xam ne ne bu ma koy jàng moom maqaama léegi daa neexatut ci man axbarat ni ummi barra wa hiya kasmiha barra annaha nakaxat aamal gaara rajulan min sarati saruja wa gassaan falamma dafa neexut daal falamma aanasa minha al ithqaal wa kaana baaqiatan ala ma yuqaal neexut yàlla xam na ko noonu la demee dafa neexut lama qtaatu gaariba al igtiraab wa an atni al matrabatu an al atraab tawaxat bi tawaa'iu zaman ila sanaa al yaman neexut yàlla xam ne neexut maanaam doo ci am benn yëg-yëg doo ko ci am waaw genn laaya rek daanaka xaw naa wotti addina bi wallahi alladi laa ilaaha gayru mbokki jullit yi alquran dañ koo war di mokkal ku ko mën a mokkal alxaafizuuna lil quran wal aamiluuna bi hum saadatul xalq as-Sa'di nee na ñi mokkal alquran te koy jëfee ñoom ñooy sang mbindeef yi wa uqalaa'uhum ñooy ñi ëpp xel ci mbindeef yi wa ulul albaab wal kummalu minhum ne ñoo ñi ci gën a mat wa hum xujjatun ala gayrihim wa in kaanu gayrihim laa yadur nee na keneen ku leen di diingat itam du leen wàññi dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na masalu alladi yaqra'u alquran wa huwa xaafizun lahu maa safarati alkiraami albarara ki jàng alquran te fekk da koo mokkal yàlla da koy classé ca malaaka ya maa safarati alkiraami albarara ñoo ñooy ay classe bokk na ci mooy dañ ko war di diglu alquran buñ ko dee jàng dañ ko war di diglu wa ida quri alquranu fastami'u lahu yàlla uxul fasma'u de as-sama al istima bokkuñu sama mooy dégg diglu ak dégg bokkut
jinne yi dañ koo diglu moo tax ñu jariñoo ko wa iz sarafna ilayka nafara min al jinni waxut yasma'una dañ yastami'una al quran ba noppi la jataay ba laaj lépp ci ay teggin dañ koo xam fa lamma xadaruhu qaalu ansitu ñoom ñoo ko wax seen bopp te dañ faa toog ba jataay ba jeex fa lamma qudiya moo lay xamal ne jataay ba jeex na ñu jóge fa soppali ko ay du'aat wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yaday yahdi ila alhaq wa ila tariqi mustaqim ya qawmana ajibu da'i allah ji benn jataay alquran ci lañ soppi ko wa inna lamma sami'na alquran déedéet lamma sami'na alhuda amanna bi biñ déggee njub gi rek dañ ko gëm fasaas dañ ko dégg rek xam ne lii moom lu ñu war a gëm la te itam ki ko dégg da ko war a jot li mbokki jullit yi alquran dañ koy diglu buñ ko dee jàng danga koy diglu waaye danga koy xerawlu loolu mooy tax mu bàyyi ci yow ay jeexit diglu nag wax naa léegi ay sartam mooy xol bi moom ngay def mu nekk ndab nopp yi ci lay jaar waaye itam xel mi da ngay teewlu wallahi léeg-léeg doomu aadama dara yitteel ko mu toog ci barab nit romb ko sax du ko gis nit mën na koo romb ba jàll keroog da romb naa la jàkka ji dama romboon fekk boobu xelam mi ngi feneen yàlla dafa bëgg bu ñuy jàng alquranul karim yow mi koy diglu nga di ko teewlu loolu mooy tax mu bàyyi ci yow ay jeexit borom bi subhanahu wa taala nee na innamal mu'minuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum ñi gëm yàlla dëggantaan mooy ñi nga xam ne saa buñ dee tudd yàlla seen xol yi day tiit wa ida tuliyat alayhim ayatu zaadathum imana suñu leen dee jàngal alquran da leen di dolli ngëm yàlla sunu portable yi nga xam ne bu ñu toogee ab diir dañuy gis ne dafa manqué gos dugg faaw ñu dugalaat ci kii bi bàyyi ko fa ab diir ba mu jëlaat da nga bàyyi ba mu jël booy dugal itam danga ko daam noo koy dugalee booy laa du jël bu fekkee ni nga ko dugalee baaxut dama naan ñaari fan du jël dara kon dafa am aw dugalin woo xam ne mooy tax mu mën a jël su jëlee nag daanaka bu fa naanee man gis naa góor goo xam ne fii moom xam naa ne da ci guddi gi la daan jël góor gi guddi ñaar fukki gis lay tari te day bàyyi ba ñëpp nelaw mosoo koo def kim doon fa naanal moo ma ko wax moo ne ma yow xamoon nga ne diw mës ta tëdd te tariwul ñaar fukki xam ne ko lu mosuma wax mu ne su ma la ko waxee keneen du la ko wax ndax da ko doon làq man dama daan fanaan ak moom waaye bu demee ba defee ne nelaw naa day wàcc ci lal bi tari ko nee na benn bis mu yëg ne nelaw ma mu metti ko ñu xëy mu naan ma waa jamono ni ñuy def mbaa doo ko def ma ne ko nu ñuy def mu ne luñ fanaan nit ñi xam ko luñ fanaan rek nit ñi xam ma xam ma ne man mii la ñuy waxal ndeysaan góor googu kenn du ko gis mu yor dara bi mi ngi faatu bisu ajjuma ci weeru koor ci la génn àddina rahmatullahi alayhi xanaa ci jokkoo ak alxuraan kon dañuy wax ne alxuraan dañ koy diglu ñu bëree bëri nag ndeysaan bàyyiwuñ xel ci diglu alxuraan jëlal rek ku mel ne Mahmoud Khalil al-Husari nga di ko diglu par fajar bàyyi ko ci sama pays nga di ko diglu laa wax de waxuma la nga di ko dégg nga di ko diglu wallahi dana bàyyi ci yow ay jeexit jëlal benn jàngkat boo xam ne ku xereñ la mutqin la nga di ko diglu nga xam ne nga wutal waxtu boo xam ne rawatina jamono joo xam ne dafa dal nga di ko bàyyi xel da nga yëg ne am na lu muy dolli ci yow mbokk jullit yi bokk na ci li nga xam ne kum nekk ci yow dañuy jàpp ne tongoo alxuraan mooy di ko tadabbur di ko seetantal loolu nag am niveau bu kawe la seetantal alxuraan wallahi suma wallahi alxuraan boo ko seetantalee tuuti xam ne mbindeef mënu koo wax walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kathira afalam yaddabbaru alqawl afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha borom bi nee na lan moo tee du ngeen seetantal alquran wala seen xol yi dañ koo xombe soo ko seetantalee ci ay baatam alquran fu mu teg ab baat beneen baat la ko arab li muy yaatu beneen baat bu mën a wutu baat boobu amut boo ne woon fan falaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil azim nga ne fan kasara fa kaana kullu kisra kal jabalil kabir yi day mel ni woo dara benn baat mënta wutu beneen baat uhkimat ayatu summa fussilat min ladun hakimin xabir loolu moo tax baat yi ci boppam yàlla da leen a tànn baat bu ci nekk laay ju nekk ak laay ja toppaat saar wu nekk buy jeex
léeg-léeg aw saar di jeex daal di tàllal loxo bi weneen saar wa nga xam ne moo ci topp maa ngi accéléré fa hal yuhlaku illa al qawmul fasiquna mu dajul xaqaaf nga ne waaw ñen ñooy alfasiq mu ne alladina kafaru wa saddu an sabilillah adalla amalahum innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maqaadi sidq inda malikin muqtadir nga ne waaw man huwa al malikul muqtadir la arrahman allama al quran noonu la jàppaloo di dégg noonu la def ba àgg te buy àgg ak booy wàññeekuwaat benn lay doon day mel ne booy wàññe boo fay daa qara'tal Qur'aan fasta'id billah léegi loo mujj def ci alxuraan a'uudu bi rabbil falaq a'uudu bi rabbil naas kon tàmbali waatal alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi bokk na ci li nu war suñu diggante ak alxuraan mooy di ko topp loolu mooy li ci gën a rëy moom bala nga koo topp day fekk nga xam li muy wax Abu Talha lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun daa wàcc mu ñël toolam bépp jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abu Dahdah man da alladi yuqridu llaha qardan hasanan mu jël toolam bépp jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne alquran lañ doon topp fu leen alquran jëmee foofu la jëm innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsu min amali shaytaan fajtanibu Madina dafa mel dafaa taw sànga répp dañ ko tuur parce que alquran fi mu leen jaarloo foofu lañ doon jaar suñ demee ba nga xam ne julli ñu tey jii dañuy dégg jenn laaya mën a def wala ñu jégg den laaya taxaw yàlla di la def loo ak di la bàyyi loo foofu dëggantaan julli boobu lañ soxla nga dégg laaya ji rek yëg ne laaya ji dalaa taxawloo wala nga dégg laaya ji xam ne laaya ji daf laa def loo loolu li fi àgguñ ci rek kon dese nañ lu bëree bëri bokk na ci mooy al ihtidaau bihi mooy nag di ko gindeekoo alquran lim jàngale ci pas-pas sa digganteeg sa borom yàlla ñaata tur yàlla ñoo ñëw ci alquran tur yàlla wu nekk maanaam mi mu yor ñaata melokaani yàlla léeg-léeg sax ngi ci jenn laay joo xam ne ñetti tur yàlla dana ci ñëw ci jenn laay ji ñetti melo yàlla ci jenn laay qad samia allah samia fi lu maadin la qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau mudaari la inna allah samia basir ismu faa'il la xoolal qad samia allah wa tashtaki ila allah wallah ci jenn laay nga xam ne suñu borom yàlla ngir xamal la boppam léeg-léeg ci jenn laay day répété di baam huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alim al ghaybi wa shahada huwa arrahman arrahim huwa allahu alladi la ilaha illa huwa al malik al quddus al salam al mu'min al muhaymin al aziz al jabbar al mutakabbir subhanallahi amma yushrikun suñu lu dàq li amu ci ko suuf si huwa allahu alxaaliq albaari almusawir lahu alasmaau alxusna léeg-léeg mu ne qul ud'u llaha aw ud'u rahman ayyama tad'u fa lahu alasmaau alxusna maanaam yëg-yëg bi ngay am ci alquran jamono bu lay jàngal boppam moom yàlla arrahman fas'al bihi xabira man huwa alxabir huwa allahu taala kenn gënu laa mën a xamal boppam ci yàlla moo tax ku bëgg a xam yàlla da ngay diglu yàlla mu wax ci boppam bu lay waxal ci ay jëfam bu lay waxal ci ay melokaanam bu lay waxal ci ay turam da ngay gën a bëgg yàlla da ngay gën a jokk sa borom subhanahu wa taala waaye di ci saafaroo alxuraan dañ cee war di saafaroo waxuma nag ni ci ñenn ñi saafaroo waxuma ni ci ñenn ñi saafaroo alxuraan dafa am nuñ ci saafaroo mooy na ca yonent yàlla Muhammad doon saafaroo dégg nga alxuraan ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon saafaroo noonu lañ ci saafaroo alxuraan dañ ci saafaroo ci ay feebar yoo xam ne jàngkat yi médecine yi feebar yooyu duñ ko jàngale daal moo tax garab yooyu amul Sénégal amul Italie amul fenn garabu iñaan garab goo xam day dindi iñaan foofu lañ ko jaay guy dindi rëy nag rëy fan la gan garab moo koy jaay alxuraan mii moo koy dindi wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahma loolu neex na de shifa wa rahma loolu moom suñu am solo loolu waaw shifa wa rahma yaa ayyuha nnaas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum li juróom wa shifaa'un li maa fi sudur maa fi sudur mooy li ci biir xol yi ci ay xeetu iñaan ak bañ doomu aadama ak yépp alxuraan da koy dindi moo tax ab jullit mën da ñàkk alxuraanul karim suñ tomb bu mujj bi nag wala suñ ñaari tomb yu mujj mooy alxuraan dañ ci war di am yëg-yëg yàlla nee na ndax daa jotul nag ci ñi gëm yàlla ñu am yëg ci alxuraan laay ju ëpp ko dafa yaraangal jullit ñi daal alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum
li dhikrillah wa ma nazala min alhaq wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim alamad fa qasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun alquran yonent yàlla Muhammad ci amoon yëg-yëg Seydina Abubakar moom mënta woon a jàng alquran lu tuuti boo ko ci jàngee tàmbalee jooy mënu koo jàng Ousmane bi muy faatu alquran lañ fekk mu yor ko Seydina Omar kadalik fa sayakfikahumullahu moom kaamil bi muy yoroon foofu la tolloon jamono jooju am na jamono saxaaba yonent yàlla Muhammad amuñu benn liggéey bu may jàng alquran waaye suñ tomb bu mujj bi nga xam ne daa bokk ci li ñu war suñu diggante ak alquran mooy am ci mbégte man su ma ubbee ab kaamil nii yow ndax boo ko ubbee yor ko nii maanaam yëg-yëg bi ngay am est-ce que du gën a fort boo yoroon maanaam ab takkub xaalis maanaam wax joo xam ne yàlla mi la bind moo ko wax man waxuma la nga di ko jàng de waaye téye alxuraan téye ko nii rek mu wóor na lii wax yàlla la sëriñ bi loolu ab yëg-yëg bu rëy moo ci war am walladina aataynaahumul kitaaba yafraxuun bima unzila ilayk ñi ma wàcce woon ci ñoom téere laataa alxuraan dañu am mbégte ci alxuraan yafraxuuna bima unzila ilayk qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu alxuraan yàlla daf noo sant nu am mbégte ci alxuraan nu raw mbégte mu raw boo amoon benn tissu boo xam ne bu yees peq la nga te daloo goo ko ni nga ci amee mbégte mu ko raw nga war a amee mbégte ci alxuraanul karim yàlla na nu yàlla sama borom boole ci waa alxuraan yàlla na nu yàlla boole ci waa alxuraan yàlla na nu yàlla boole ci waa alxuraan wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin